maa ngi si jàmm. yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi si jàmm bu baax. moom tax tey wax ju bari indi ma fi ndax naaj bi dafa tàng. xanaa seen xidma bi di mel ni mburu mu tooy naan day doxaan wali. yow seen xidma yaa ngi koy tooñ de lu mu def ak moom. xanaa déggoo ne moom ak wali fi nga taayee wali la yore. yow kan moo la wax loolu wala moo la wax. loolu nga xam ne picc yaa ngi koy sawee mbir yaa ngi koy waxtaanee nga naan ku la wax loolu. mu jànq nag dangaa war a bàyyi nit li xanaa xamoo loolu nekk si biir ko yow wala waxuloo ko lan moo siy sa yow. yow daal nii rek doo wàññi. jànq sax waxuma loolu. Malajo de mu ngi fi. ma yaa ngi koy dégg. maa ngi koy dégg dig ci guddi rek. tax yaa ngi si dara de. gis nga ko. ay de Malajo moom xam naa ne daal mu ngi lay lool. Malajo de moom ma nga fi. ñooy fi. ini si jàmm. yaa ngi si jàmm. naka koor gi. mu mu ngi neex. koor ak neex. xaar yi fii mën a xaaral ba ñoom daal maa nekk seen biir mën a xaaral ba ñoom. yow nag leneen la yàqu dangaa bari wax. koor gi ñu loo wàññi wax sax man vraiment wàññi wax fi mu toll nii. yow mi wàññi nga ni. wàññi naa lii waaw. nga de boo wàññi wax fii tooñ. mais alors booy bi moom laa doon kii la pour nga kii nga ne la. lii sax xale bi. yow xam nga kii bay dugg si moom. waaw xam ko moo tax ma dugg si moom. xam nga booy seet. booy seere kan mooy booy seere. man nga laaj kan mooy booy seet. da nga fàtte. Boy Cere mooy ki la doon fecc loo. mais alors moo la seere. non non déedéet. xaritam ma yore. doy na. loolu doy na doo wax rek. baax na baax. man de mu ngi waxtu di mel ni. yow dafa non booy seere dafa baax. man fi jaar xam naa ne. lan ngay wax du nii. non dara sax demante da nga amoon benn sama tension bi moo bëgg a wàcc rek. xam nga li tax nga naan booy seet dafa baax. non booy seere ku baax la nag jàppal xaritam boobu de. ma jàpp ko. bu baax la moom. mais xaaral maa bëggoon dugg nii rek na woon sànq xar yi ma ne xaaral ma ñëw genn mais maa ngi jégalu nag boo demee nuyu ma ko baax ne ko xarit bi na la waaye dina ko dégg bëri nga wax trop. man xam naa damay jóg ñëw daal. nañu dem nii. waaw doo toog naaj bi tàng na de. naaj bi tàng na waaye gis nga rek. ak koor bi dina métti de. dina métti waaye xam nga rek toogaay moom amul moom. d'accord kañ dem ak liggéey. ndax man yow man dama xam man yow ceeb nan dama koy taajale ak ma koy xëy waaye luy ceeb moo fi am xanaa sax nga defal ma ko mu xam sa sax déet amul li nga joxe dangay jéem a jël nag sa xaalis jéem a defar xeet bi mu normal ay ceeb baa ngi tàng jiir maa ngi koy lekk sama xol baa ngi fii te xit bi dafa bëgg a saboté waaw yow yaag moom a yem rek keroog ni nga def maafe ba dem togg ko xale yi lekk ko seen biir yi daw jamono def loolu maafe kat bu leen bu nu xedeet yi ay maafe ak ceeb waaw leen def mu xam sax waaw leen ko def mu xam sax waaw baax na déema nag man moom incha allah moom moo xam sax leen xedi moom maa som si ceeb rek waaw baax na lu ngeen di noppi fi mu toll da ngeen a rus lu ngeen di noppi wax la salaamaaleykum nga amati li ngeen wax aleykum salaam oustaz ndey ziar bu baax tuub si ñàkk a jóg bi de amul solo jàpp rek ni ma tàgg yéen a ngi jàmm bu baax toogal nii alhamdulilah ana waa kër gi ñu ngi fa alhamdulilah ana njaboot bi ñu ngi fi alhamdulilah sant yàlla bu baax alhamdulilah ñu ngeen def ak tàngoor bi waaye tey moom dafa tàng jiir sax waaw gis nga de waaye même sant yàlla rek waaw sant yàlla bu baax na ngeen def soxna yi soxna yi yéen a ngi jàmm bu baax a baax alhamdulilah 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 ñu ngeen def ak weer wi nag waaye yéen nga ñooy ci moom ñooy ci du góorgóor bu baax a baax noonu la de di jéem a métale rek nan jàpp rek waaw métale rek waaw xam naa sax ñun soxla woon nan la leneen na woote bi yàlla moo gën dugg nit waaw xëy na sax muy salaam waaw si xit xidma la ziar alhamdulilah jàmm baax a baax soxna yéen def yéen am jàmm baax alhamdulilah suñu daatu boo yaa jógee rek dama yee waaw yow kat dama lay yee ba son ngay fudd rek di walbati ko waat di may xet ba pare tëddaat moo ma tax doo xëtantee nag del weer du waaw imaam wala loolu baaxul doo julli fajar di nga dugg bët set waaw baax lool de baax dal nag imaam naka coono lool parce que yàlla moom ñi mu dig aljana bokk na ñi nga xamante ni wa bil asxaari hum yastaghfiruun buñ demee ba waxtoo njël buñ julee ba pare yor seen kurus di weer di bu bet set waaw kon li ci am solo la pare nga may ma kurus pare nga may ma kurus ma tàmbali loolu waaw am na kurus waaye manqué na li fukki paire de baal ma jox ko bii rek baal ma jox ko bii adiya rek ustaas moom dafa baax moom ustaas moom dafa baax yéen kay yéen a baax rek kii boo fii lu mu fi wax kii boo fii waaw moom astaghfirullah subhanallah la ilaha illallah waaw loo ci mën rek loo ci mën rek waaw yéen a ngi jàmm baax a baax sant bu baax a baax alhamdulilah
xidma oustaz bi nga xam ne moom soxla woon nañ ko par yàlla def na mu ñëw waaw lim naan woote bi yàlla moo gën boobu nit waaw Thione Ndiaye di ne tungi ni du taxaw ñuy nataal te xidma mi wax dëgg yàlla moom keroog ñu ngi lay wax si soxna si mbokk fii si koñ bi waaw dem nañ nag waxtaan ak waajuram d'accord na moo soxna sax ñu ne woon nag oustaz la ñuy bay ba mu ñëw ñu laaj ko ba xam ndax dagan na ndax takab sëy si weeru koor ndax dagan na wala daganul waaw bëggoon nag nga defal si ay leeral yu xóot suñ daatu waaw di leen santaat bu baax a baax rek waaw di leen wax itam ni keroog ba ngeen ma ko waxee ba léegi itam maa ngi ciy bàyyi xel xëj na gisante bi moo xaw a naqari ñàkk jot yeeg yooyu noonu waaye di leen xamal ne takub sëy ci weeru koor moom dara nekk juloo fajar bu pare ñu ne la takab sëy ngay loolu ko sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom takk na ku nuy wax maanaam fas na sëy ci ku nuy wax Zeynab bun Xusayma Zeynab bun Xusayma ku ne xam na ne soxna la woon ci soxnaa yonent bi ñu ne sax na ne yonent bi ci weeru koor la ko takk waaye itam ki nga xam ne mooy Fatima di doomam te mu takkal ko Seydina Alin yal na leen yàlla gërëm jàmbaare islam jooju mooy dem ci weeru koor la ko takkal waaw kon takk sëy daal ci weeru koor dara nekk ci moom yow ko am xam-xam nga yow moom am nga xam-xam moom ndax loolu moom bu ko tegi woon mën a am xam-xam moom dañuy jéem rek yow moom yàlla na sa borom weral jëri rek amiin amiin te yow xam-xam bi ñu bokk ñun ñëpp ndax yéen moom yéen a ngi taxawaay bu baax ci góor gi moom waaw mais wax ne itam ñi nga xamante nii dañuy tere takk koor takk ci weeru koor ñooñu dañoo gis ne xëy na woor ba pare di fox ak sa soxna sax day yàq koor ñu ne kon xëj na bu ci takkee ku takk ci koor gi soxna xëy na loolu mën na laa gaaral moo tax ñu ne li gën daal li gën mooy nga bàyyi ba weer wi passé nga soog a takk waaye daal takk ci weeru koor moom dara nekku ci waaw lu dul ne nit ki dafa armal dafa nekk ci aj ba armal wala mu nekk ci umra loolu daal ci la takkab say dul dagan mais yi ci des yëpp ci at mais yëpp heure bu la neex takk loolu nga wax léegi ay umra ak ay yooyu yëpp man dama ñun dañoo xamul nag arab nag moo xam nga olof rek la ñu xam moom waaw moom waxal olof rek maka la daa bëgg ci aj boo demee nga def umra waaw ndax kat xam naa sax dinañ ci fosaat waxtaan mu gën koo yaabi danoo waajoon ci rembaaj lan wax xam naa waxoon na la ko de waaw mu ma ko doon wax keroog biñu tasee ci jàkka ji sax waaw di wax ne waaw yéen ma war bu war a fekkee waxtaan bi ngeen noyoon fi nga toog rembaaj yow foo jëlee kuréel sax yow toogal ma ko may imam ko ana keneen gi lu ndaw li ba tey jubóo ngeen imam ci loolu nga war a wax nag koor bu pare dimero te dem ba doon ay mag ak kiraam nit ki soo ko bayee da ngay bay léppam sama patak boros wala ko laat lu leer laa la wax ñàkk nga jom torop nit ki soo ko bayee léppam da nga ko war a bay soo jeexalee patak boros ko def cër yi te dañoo wóor de xaw ma de xanaa moom waaw wuy leen ma ngeen werante bu oustaz toog nag ngeen war a noppi loolu kay jaru ko ci nag ay faatante moom baax na du ngeen ñu rusut du ngeen si rusut ngeen rusut imam oustaz mi toog hadis leen ndax ñu dégg ba bay moom di nga fa dem nga moom yow moom suñu borom dene mbokk yëpp maanaam jullit yëpp ay mbokk lañu Bambey wala Thiès léegi nag ay dem Bambey ak ay dem Thiès sama ñetti porte-plainte ut loolu ñëpp boo seen may imam wax yow porte-plainte man san mi di seen jaay ñëwee ko xam naa daa xaw a yaay dem xam naa daa xaw a jaaxal sax daanaka lu ci xew war nañu koo mën a waxtaan waaw jullit yëpp nag ay mbokk lañu am loo xamante ni day yàq ak mbokk te loo xam ne day yàq ak mbokk moom bàyyi ko moo gën di ko def waaw kon maanaam yàlla mi nga xamante ni moo nu bind ñun jaam yi dañu koy tooñ te bu nu ko jégloo mu jégal te déggoon naa sax ñu ne ñaari biir bu nu meroo ba am ñetti fan bu ca njëkk a faatu sawara nga jëm te ñoom ñaar ñi ñu ngi nii meroo ñaar ñoo xamante ni dañoo meroo ñetti fan te di jullit waaw ku ci faatu rek sawara nga jëm rek ajana wala sawara jahannama ku ci njëkk a dee yéen ñaar sawara nga jëm waaw bu tàng nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ku njëkk a dee de yéen ñaar ku ci njëkk a dee rek sawara moom te saxaaba yi sax na ne léegi sax na ne saxaaba yi bu ci amoon ñaar ñu meroo bu ñuy juboo maanaam
ki nga xam ne moo feete ndaw day bàyyi ki nga xamante ni moo feete mag jekk koo jéglu ngir yool ba nga xamante ni moom lay am waaw